mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmed Tijani, mboolem sant ma sante ko ki ma fekk ci lëndëm dugal ma ci leer, ki xotti sama xol def ci yàlla, ki yàlla sédd muy séddale, kooku di Mawlana Cheikh al-Islam Alhaaji Ibrahima Niass. yal nañu yàlla taas ci barkeem. maa ngi def vidéo bii di ndokkeel kenn ci ñun di suñu mbokku taalibe, kenn ci ñun di sëriñ, kenn ci ñun koo xam ne muqaddamu Cheikh Ibrahima Niass la, ñu gën koo xam ci Cheikh Sang Babacar Ndiaye, ñu gën koo xamee ci Cheikh Sang Ndiaye. di ko ndokkeel ci ay xale yoo xam ne jël na leen ñu nekk ay taalibeem, mu yar leen ci yar bu rafet, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. waaye la Baay waxoon rek moom la wax. Baay lépp lu muy yëngatu ak li muy def xam-xam la ci jiital, waaye jël na taalibe Baay dajale leen moom taalibe yim yore, jàngaloo leen ñu mën a jàng mën a am xam-xam. wax dëgg yàlla sooy ànd ci sa sëriñ au moins war ngaa xam dara ci sa sëriñ, war ngaa mën a xam sa sëriñ ci lam bind ci téere yi, war nga koo mën a xam. waaye jërëjëfee Babacar Sang Ndiaye. li tax nag ma lay tagg wala li tax ma kontaan ci yow, melo bi ma gis ci xale yi la, melo bu rafet boobu ma gis ci ñoom moo tax ma lay tagg. ndax man dara ñoruma ku dul Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax sama làmmiñ bi kenn mënu koo suukar, kenn mënu koo suukar ku dul Cheikh Ibrahima Niass. suñ gisee vidéo bi nag ñu bari danañ yaakaar ni dama la faral. déedéet, ku góorgóorlu ñu tàccu la. dama lay wax waaw góor yow Sang Ndiaye, ndax su ma la mënoon a jël teg la ci sama kaw baat bi, yëkkati la ci kaw di daw ak yow, dinaa la wax ne la am nga ndam. kon nag ndam googu dañ ko war a féete, ndax man damay seetlu, wax naa leen ne leen doomu Cheikh Ibrahima Niass la, waaye doom joo xam ne laa damay toog di seetlu nit ñi, di xool nit ñi. moo tax tey démb mënuma koo muñ, tey ba ma toogee tey ba léegi wallahi lazim sama xol baa ngi neex. tey ba ma yeewoo tey jii billahi wallahi tallahi yeewoo naa loo xam ni tegu na ci sama loxo ci alal, wallahi kontaan naa ci lool. moo tax ma ne Baay rek ay dëgg, Baay rek ay dëgg. kon nag Sang Ndiaye, yow ak xale yu fa nekkoon, ki nga xam ne mooy Cheikh Seyd Touré, ki nga xam ne